ام دی و زغر لمن کلی بی زارا لو ردن نزو تنین دزار زارا da dëg ñub naka yobul di dëgg lool seen lamel
باب ضد نك ما كلمة الله إلا إلا لا تلقى كنا قمنا ما كلمة الله نجيب نك ميلان ما يتعبوا تيون مجا قمنا مم دسو مربي مم دولا جوحة جرك لولاي يون مولا سو مربي جوحة جرك لولاي أغنم منا من لولاي شوكة تجيرك دوبا جامل roy mon da jakale alquran moné ulaika alladhina hadahumullahu fadhkuruhum taqtadi ni la yalla djubal roy len sen djubiyé té nit lu bax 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 soko topé roy ko té baxam nga yalla yobul ci yakku ayam da bokk ak mom waccu ay moko wax dé alladhina amanu واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريات تنلو مام دارتا فكو نيو لولو نيو راي كو ريك راي تي برافات رك نان داو ديجيري نداو ماي رسول يالا مون لا قد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه بون كو واخي نك خل ياب كين رك لا ني داي موي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جماعه واي نخ دا ناي دالو وات خلات ci suma xel ne ñib ko ko yalla joxam ba tax na roy len ko mom moko tassare wat ci ay nitum balé balliqo anni wala aya dem len ngeen tassarel ma jup kuma len jox ku len roy man la roy motax al ulama wa rasul al anbiya kon soko soppi ci jëm jëm do am mu ko roy bis bi nak fay jël ñukkal ak cian rek mo ñu taxani gi ñal jëm cheikh musa ku ne xam na ne ko deg muy sante dañ ko jox bañu defal kun jox bañu defal la ko kay sante bu sante borom doole borom am am na su fekke da ko defalon bam sante mu doole so defate doole su ne ko may won bam sante mu doole may ak ko lu ko may ko te borom man man buy maye sa solo maye da nga nan kana lim ma joxon dem la ma joxal wala al qur'an ba ene gay bu len yalla dugale aljana kul ma rzuqna min amsalatin qalu hadha alladhi rzuqna min qabl wa huwa mutu bi man shabiha man dañu niro rek way ko ko mose xamne ci tay lu ben nek bi de ben buntu bi ci dugge way bagage ci nek bu mu tena de ko lu jitu won nek bi nak am bagage yo dajal ay baye ko lu ba sante gi ñu sante cheikh musa nak tax ñoo ñew fi diko ziar lu tax yalla ji jox xewalam jaarale ko ci jëmum bu ñuy firnde suñu sante yalla ci jëmum lañ koy jaarale wa bu dalo ko fu jëgal lu na day dal ci sa bu yalla jëlé xewal ko tolni xam ko mom yalla mooy xewal gi gëna lay xewal ci ñu dom ju baax yi wax na len ko kar bañuy waj wa ma li a'ad indahu min ni'mat tujza illa bi taqa'a wajhi rabbil a'la lo rek ci ngay amé xewal bu ñu lay fayé sax ngeerama sax jëmmi sa borom rek kon ki la defal loolu yalla jaarale ci mom xewal gogou mu def ko ci yow ngir digelu sun borom dum am so waré sante yalla bul tok sa nek bul tok sa kër jaaxal cant bi jox ko ko mom mu dalo ko ko joxal xewal li ko jox moy bu boko tengé du dem kenn du ko jox do am ko jox ñu jëk ñep xamon nañu né ci réew mi jamono bu sa nit nekké fu sori nga bu ko yoné lér soko dugul ci boîte postale yi lettre ba du dem fay kon buñu jël mbir yi diko rombalé fiñ ko wara jaarale su boba du dem mañ ko jaarale fiñ ko wara jaarale damay fam joggé won ñom ci yow rek fam lay jaarale dem kon jël jëf sa musa ñu ngi leen di jëf ñu ngi leen di ñaanal mo koy waxe sa su ne waaye ñu ngi leen di sàpp ci yéen ngeen di ñu ñaanal
ñu ngi dolle ñaanala ak dolle fatale ko wa suñu jambar gi suñu ba suñu wayjur bi suñu kilifa bi suñu serigne bi sayyidina sallallahu alaihi wasallam dëkk dëkk sayyidina umar ko yalla jambar te ci dogu ci fik ci sel ci bëgg dëkk kanam da day ci lu ko kenn na kum dajal ba la dëkk ci ñu ya banu ande ci serigne djili mbacke ñëw fi da ma ko sax ñu and ak mom ci fa ziaré yeneen toon bitt di ci kar rek waye man ak mom tawbal ci ron serigne djili man ko mbacke ñun ci li rek lañu mel ba bi da amul luddul mom jappu luddul mom ba bi amul luddul mom jappu luddul mom li rek ci lañu ko defal ñu xamu ñu leneen jappu ñu ci leneen sappu ñu leneen kaw ñepp ko ci saal ba ñepp ñepp nañ ne ci carte yi joge señ jëlil ba ko sukkandi ko won waye jox na dara wax na kaddu yo xamne aru ci carte rek ko dugg mo do nak ko yalla moñalewul deug amana do ad ki man ko jam lol wax ko deug dina nek lol yaa defal ko ci mom ni ñun ñi de suñu kiray la war bu baax kiray la war baax baax kon nak ma ngi len koy xamal boram jabor ku takkon ci mom rawati ni ñi mu jurd ay domam nañ xam na ñunu len ñoy yirante ñunu len ñoy yirante man de kenn di jaare ci man dal san ko mu té jott na né kenn du jaaré té dañ la sax ñu ñu neen ñoo ci yërënté ñu ñu neen ñoo dimbalanté ñu ñu neen ñoo yëkëti waat ndax loolu la yaa def suñu digël jabot bi dañ ko xamé non dé man day jabot bu soré rek la bañ mën ta am ba mën ta ñak bi nañ ko lepp waji nañ ko lepp ndax kilifa mom sa su yegge ñabotam du sori wante rek bu ko waxe ci la meñu bu ko wax am na lu ko metti ci xolam kon bu mën ta ñak ko feñi nga la way ñam feñ ci ñom nañ ko la nepp ko bo mo bum ko yek sax donte yalla man nako ko yegal way bo yegal yeen koy nopp rek momi du ko di wax day noppi nak yalla sutural nako ngeen sutural ko momi du sutural ko nopp way bu feñe nak do ko sañu nopp do nañ ko xam bu baax bi sey mo do wax na len lu am solo ngeen baye ko xel mune bu ngeen nekké ci biti day ñu fam tok dama jogu fa waye lu ko bay sori sori bo defé ñub ñu ne ki na talibé diiw la bo defé ñuba di ñu ne talibé diiw la mëna kon bayyi leen xel na seen jëf ya ngay daama taxaw lool nak ma ngi leen koy wax ci jëm bi ngeen jissu bëgg bëgg safa wax koko mo gëna tassaro ci yeen koko mo fu ngeen dem am ko yi nga xamne jëm mom lapp na leen koko mom amatu kum amatu kum ba de ci jaab jeex na ci mom kiray jeex na ci mom motax yow ñu sant ñu toujours ñun dañuy wax lo xamné ci langue ñi bu dey jëf dañ koy faté dañuy wax lo xamné suñu langue ñi bu ñuy jëf dañ koy faté moy dal señu mar radiyallahu anhu yow wax ji ñuy wax sa su ne bu ñew muhammad nga ne du jëm muhammad ibn abdullah du koku bu ñew señ touba nga ne du muhammad ibn abdullah ak sali du koku kon ke nga jël na mom la bo ci sutu jëm señ omar jaar neel ci jëm jëla doon waxal ci ma taxo la jox ci señ omar koku mom faddu wul ma soko baye xel fuk lu yalla dikkel la soko baye xel wet yow kenn da fay wor na mo la ñaarel delu ci alquran la mo xam
fungen mana ne mangi andage ma yakun man najwa salasatin illa huwa arabi wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kan ma lam ketek motax boy jef do wat baaya xel moy thumma yunabbihum bima kanu ya'mal li ngeen di jef fone waji fekke wu ko mune bise nga ñoom ma tallo ko nako dama fowal ne fekke mako mi ngi ni bam koy wax dama fowal degg mako mi ngi ni summa yunabbihum summa la def yi jang grammar xam nañ summa yunabbihum bima kanu ya'mal mangi budal wallahi bi ngeen di ci garba am fenn fi waru mo wara wax xamul xam ba ba ngeen ba ma jere ngeen Amdi wa shukri liman kulli bi zara law ridan nazu yutin dazar zara